bul fàtte abonné bés koros bu ndaw bi ngir vidéo bu ñuy dugal nga mën see jot jërëjëf. salaamaaleykum wa rahmatullah. dama leen doon bàyyiloo xel rek ci unku nga xam ne jamono yu bari na trop ci kër yi, danger bi nga xam ne am na ko ak li nga xam ne ni la mën a faagaagalee ab njaboot ci lu gaaw. wax nañu ne sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal na xeet wi ne fu ñu ko gis nañu ko rey. ñu bari nag duñu bàyyi xel ci loolu. beneen mbir bi mooy ñi nga xam ne ñooy gëstu ci wàllum médecine, surtout tubaab yi, gëstu nañu ba xam ne unku moo gën a danger jaan. yaakaar naa fii képp ku gis jaan sa biir kër di nga daw wala nga sàkkal ko pexe. ne nañu ñoom gëstukat yi muy médecin yi jàngat nañu ba gis ne unku moo gën a danger jaan. ndax ne nañu maanaam moom aw deram wala dara la jóge ci moom mën na jeexal ab famille maanaam njaboot lëmm ci diir bu gàtt. ne nañu sax maanaam dangaram wala boog liy génn ci moom, am na ñoo xam ne yuut la ñuy wax, waaye lépp lu unku laal rek ci gàttal maanaam képp ku ko jëfandikoo boo amul ndimbal ci lu gaaw ci juróom-benn fukki seconde mën nga ñàkk sa bakkan, maanaam ci benn minute mën nga faatu. yaakaar naa jaan sax reyam gaawewul noonu, moo tax ne nañu moo gën a danger jaan. ñu bari nag duñ ci bàyyi xel ndax dañu gis ne unku bu nekk ci biir kër gi dafay nekk di jàpp mbóot yi di lekk, mbaa muy jàpp yooyu yenn rab yu sew yi nga xam ne daf leen di xatal, unku bi daf koy lekk, moo tax ñu bàyyi ko ci kër gi. te xamuñu ne rab yooyu muy jël moom unku bi mën na xëy faagaagal njaboot gi yépp ci benn bés wala ci benn guddi, ñëpp xëy ñàkk seen bakkan. loolu nag war nañ ci bàyyi xel. kon fépp fu ñu gis unku ci biir kër yi bu ñu am jàmm mukk fekk sàkkal ñu ko pexe. wax nañu ne ci gëstukat yi ba tey ngir sàkkal ko pexe wala jëlee ko sa biir kër da ngay jël xorom ak laaj nga jaxase ko. bépp ruq nga def ko fa ci biir kër gi. koñ bu ne nga ut loo fa def, fépp foo yaakaar na mën nañu fa làq nga def fa dara ci laaj ak xorom boobu nga jaxase. danañu loolu boo koy def de balaa yàgg ñoom ñëpp danañu gedd kër gi te mën a amaana dootuñu fa ñëwaat. salaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu waa groupe bi yëpp ñëpp ñu ngi leen di nuyu macha allah di ñaan yàlla na suñu kàddu fekk ñëpp si jàmm. am na yàlla def jàmm Sénégal def ko ci réewu jullit yëpp yàlla defal ñu tawfeex ak tey siir ñu waaj màggal bi suñu borom jàppandal leen lépp. juste rek si sama waa ji borom 220 bi si audio bu am solo bii mu dugal ci wàllu unku macha allahu rabbi lii dina sensibiliser nit ñu bëri te maa ngi ñaan ñi ko si groupe bii mu jot fekk am na ñeneen ñu bokk ci yeneen groupe nañ ko fa jàllale ndax li mu wax nii lu wér la. yàlla def na man am naa sama ñaari doomu nday yoo xamante ne ñoo bokk ndey ak baay ñu nekk Dakar ñoo bokk même kër ñun ñoo bokk kër ñun parce que suñu kër dafa am internat ku ñu wax Cheikh Abdou Ndiaye ak Mbaye Ndiaye. Cheikh Abdou mooy mag ji, rakk ji mooy Mbaye Ndiaye. c'est-à-dire cas bu mel nii ci wàllu unku loolu moom kenn du ma ko nettali man suñu kër la xewee. booy yi comme daara ja souvent lekk bi da doon des guddi gi léegi dañ koy denc amaana léeg-léeg ak denc bi ñu koy denc mën na am du mate ni mu war a mate ci denc bi. booy nag guddi gi rakk ji ak mag ji ñoom xam naa guddi gi ñu xiif jug tijji benn bool di lekk. biñ ko tijjee di lekk ñoom ñaar rek ñoo ko doon lekk comme kenn xamul nu mu demee te guddi la woon biñ lekk pare ñu tëdd. biñ tëddee nag booy bi dafa yeewu après commencé di wàccu rakk ji moo njëkk commencé di wàccu bi mu jógee noonu pour dem si toilette di daanu mag ji moo ñëw yëkkati ko bi mu ko yëkkatee ba pare ñu ànd daanu ñu jël leen yóbbu leen hôpital Sicap Mbao. juste ñoom ñaar ñëpp foofu lañ wàccee liggéey rakk ji moo njëkk wàcc liggéey mag ji topp si nga xam ne ñoo bokk ful leen jullee ñoo bokk bil leen di yóbbu nga xam ne lu yéemeel ci wàllu unku te waa hôpital ñoo leen wax ne leen dañoo laal lu unku laal ñoo lekk lu unku laal. kon loolu moom wax dëgg yàlla maa ngi ñaan nañ ñi yaatal audio bi sa waay dugal si sensibilisation bi barki Seexul Xadim ñooñu muy taaw ak ki topp ci taaw ñu góor noonu lañ faatoo yàlla seere na ko
kon lu garaaw a garaaw lu yéeme la ñu ngi ñaan yal na yàlla musal si ñëpp képp ku ko gis sa kër li waa ji wax bul am jàmm te defoo ay pexe yu tax mu jóge fa moom ni muy fàttee amul lu ko mën a fàtte. bul fàtte abonné bës kolos bu ndaw bi ngir vidéo bu ñuy dugal nga mën see jot jërëjëf.